parce que li ñuy seetaan échange bi oui ma da nga ko échoué dès le début. échange bi parce la que tu nit ñi dis bëgg que man maa tax. sëriñ bi nga changé loi bi nga xamante ni dugaloon nga génne nga dara tax man ma wax. yow en fait. gis nga si lii tu amul reconnais njariñ que man façon wax bi am naa puissance façon wax bi amul njariñ yow sa loi boo ma bàyyee ma ñëw ci yow ma tax nga changé ko. mais entre nous man yow fi ma la laal moo metti non dama ni la déglu ma rek waa déglu ma dama la laaj question nga daw question bi. xoolal nga di laal boo réeralee ay nit. da nga laal ma daw ma non attends ay nit di dem ci jàkka yow yaa réeroon ñëwaat. bii moom dama leen koy ñaan surtout yow mi nga xam ne cliqué nga ci vidéo bii nii tàmbali ko di ko seetaan na nga ko aimé ba noppi après nag nga bindal ma ci commentaire yi Amadou Ba Pastef jaajëf comme ça sax mu leer balaa ñuy jiw mel ni beneen Amadou Ba la ñuy wax. gis nañ taxawaayam gis nañ li nga xam que ni moom lay tey dambatee façon de communication bi nga xam que beneen boor bi moom la ñu yor. waaw lépp loo xam ne ci mbirum diabolisation la ak jéem a fexe ba lëndëmal xel yi Amadou Ba mu ngi koy décortiquer benn par benn comme vidéo bi ma defoon par rapport ak moom ak Maïmouna Ndour Faye tey tamit moom la ak kii di Badara Gadiaga naa leen bàyyi ngeen déglu te ngeen bàyyil ma seeni xalaat ci commentaire yi waaye nag bindal leen ma ngir yàlla Amadou Ba Pastef pour muy leer jaajëf. effacé dara man ay mots yu leer yu Sénégal yi mën a comprendre. kii ne war noo effacé bu ñu effacé dootoo mën a topp diw nga war a expliquer Sénégalais yi. ci benn kii bu wàcc ñu comprendre exactement day tax ñi nga xam ne xamuñu. wax nga dëgg ñu xam. léegi dama koy leer mais Bouba. mais Badara bàyyi non Badara xaaral rek. gars yi da ngeen wax non dañuy intervenir man moom laa posé question bàyyi leen mu topp ma ngir yàlla. dama la koy leeral moom laa ko posé. dama la koy leeralal nee naa la bu ñu nee annuler une loi annuler mooy loo xam ne juge moo koy jël décision bu ko annuler li xewoon ak li xewagul lépp la ñuy dindi loolooy annuler mais kooku juge moo ko mën a jël ku nekkul juge boo defee abrogation ki nga xamante ni ubbi woon nañ ci moom ay enquête ba wax exemple bu simple nga comprendre xam nga am na ñoo xam ne dañ leen a tëj ñetti weer d'accord wuñu mais jotuñoo def appel amnistie bi dugg xam nga jotuñoo def appel bëggoon nañoo def appel wane ni defuñu dara amnistie bi mu amee léegi ñaata la matul at ñaari weer nga am pour def appel kooku boo abrogé fu muy appelate perte na droit d'appel am c'est fini moo tax mani la képp koo xam ni dañ laa tëjoon ci tëj bu jaaduwul dañoo faat sa doom dañ laa torturer heure bii bu suba su loi bi voté assemblée bu la neexee nga dem porter ji plainte tribunal ñoom nag dañu ni loi bi ñëpp la baal ñun la ñu waxoon démb ca lañ nekkaat du ñu nangu mukk baal boo xam ni day faase ñi nga xam ni dañoo rey moom moo taxoon voté wuñu loi bi li ñu wax leer na buñ ko abrogé woon moo gën a yomb am na ñoo xam ne ubbi woon nañ ci ay enquête ñooñu amnistie nañ leen jeex na am na ñoo xam ni condamné nañ leen te mënuñu def appel dootuñu def appel parce que l'avenir la suba nag yeneen cas yi ñuy indi dañ naan la yow amnistie bi laalu la woon kon bokkatoo ci l'abrogation ne dispose que pour l'avenir kooku laaj ko ku la neex. maanaam du dellu ginnaaw. du dellu ginnaaw mënul dellu ginnaaw. mais Amadou explication. je voudrais sur ce point. mais Aliou xam nga ngeen intervenir lu bari. baal ma laaj Amadou benn affaire rek. xam nga man dañ ni bëreet am foo xam ni maag Amadou dañ faa jubóo mooy la ma njëkkoon a wax man semaine passée dañ koo dindi. déedéet dafa am beneen affaire boo xamante ni dama bëgg a laaj Amadou. ndax loolu tamit loi bi nga xamante ni mooy dugg nii loi Amadou Ba bi ndax da ko tenir en ndax day am ci biir wala ndax ñooñu dañ leen di amnistier. day am mooy Amadou ndax maanaam ñooñu dañ leen di amnistier wala ñooñu bokkuñu ci amnistie bi. ñan Amadou képp koo xamante ni jógoon na dem de plein gré moom taal fenn taal maanaam oto jàmbur këru jàmbur. wala lépp loo xam ni bien public la wala ñattaali woon université. ñooñu. ndax loi bi nii da leen di aar wala ñooñu bu ñu prouver ni ñoo def dañ leen di tëj loolu laa bëgg a laaj. bonne question xam nga da nga koo laajte. baal ma teg ci beneen. ah waaw dema les incendies volontaires par exemple incendie bi ñu bëggoon incendie TFM RFM. par exemple wala l'incendie de la maison de Mollah Morgun. man kay nee naa la de l'université quoi. nee naa la bu ma la dégloo nga wax yow ba pare d'un côté et c'est très intéressant seen ñaari wax yéen ñaar
je vais vous dire pourquoi mu intéressant et doy waar et ñaari ñan non waxuma la yow yow kay macha allah damay wax Badara ak Sëri ak Malal et ce qui est terrible pour l'histoire mooy ñoom dañoo nekkoon aux côtés des manifestants en 2011 Sénégal taal nañ fi ay pneu ay oto ak ay kër wala déet damay laajte est-ce que mës ngeen a dégg Malal nii ak Badara Gadiaga dafa tagg boppam 2011 ndax daa faraloon ña doon taal ndax daa bokkoon du côté du peuple. c'est faux. may ma rek tey nga ñëw ni. c'est faux 2020 may ma c'est faux Amadou. tey la nga wuyu ma waa déglu ma attends li nga wax c'est faux. waa may ma parce que da nga may laaj fukki nit ak ñeent. non da nga may laaj waa may ma c'est faux. may ma dinaa ñëw de. non da nga may laaj c'est faux wallaay dinaa ñëw. waa mais dama ni la fukki nit ak ñeent déglu ma. da nga may laaj xam nga yow looy nirool. da ngaa mel ni ordinateur boo xam ne daa effacé boppam. non Amadou. man ngay laaj maa ko dund mais mënu maa toog nga may waxal loo xam ne bu ma paree nga tontu. non c'est faux non non. waaw léegi ñaan naa la sànq bi ngay ñaan naa la nga may ma pare. soo paree nga boo ma ñaanee ma may Malal dama ni 2011 sànq bi may wax est-ce que faat nañ ay bakkan nga ni waaw. si taal nañ ay kër ki oto. ma demandé mu leer. may ma rek. mës nañoo ñëw fii nañu génne vaar boo xam ni. bi ngay wax booy wax événement 2011 toujours da ngay fëgg sa dënn kontaan àndoon ak ña doon taal une fois j'ai demandé pour ton info. waaw may ma une fois j'ai demandé j'ai même participé. j'ai même participé pire waaw bàyyi ma wax la. yéen ñi nekkoon côté bee tey ànd ak manifestant tey nga ñëw contre manifestant la yéen a soppeeku yéen a soppi non yére c'est faux yow yaa soppi sa yére nekkoon ci manifestant dem ànd ak tey ña nga xamante ni mooy nguur gi fi jóge moo tax nga wax nii c'est faux c'est des comptes vérités déglu ma wax la. non di nga ma bàyyi ma pare de gis nga man di nga ma bàyyi ma pare dama ngay waxal ay nit déglu ma rek déglu ma c'est faux fii li ngay wax ñi xam diine xam nañ ñi xam diine xam nañ non c'est pas vrai dafa mel ni benn waay bu jóg mu réeral ay déglu ma rek mu réeral ay nit déglul ma wax la benn waay bu jóg c'est faux li ngay wax c'est faux. benn waay wuy ma deuxièmement yow boo ma bëggee caricature. gis nga yow boo ma bëggee caricature nee naa la di nga ma déglu ba ma pare. boo ma bëggee caricature. parce que man li may wax dinaa ko wax boo ma bëggee caricature déglu rek ma wax la. parce que li ñuy seetaan échange bi wuy ma da nga ko échoué dès le début. échange bi parce la que tu dis que man maa tax. sëriñ bi nga changé loi bi nga xamante ni dugaloon nga génne nga dara tax man ma wax. yow en fait. gis nga ni amul reconnais que man façon wax bi am naa puissance façon wax bi amul njariñ yow sa loi boo ma bàyyee ma ñëw ci yow ma tax nga changé ko mais entre nous man yow fi ma la laal moo metti non dama ni la déglu ma rek waa déglu ma dama la laaj question nga daw question bi xoolal nga ni laal boo réeralee ay nit da nga laal ma daw non attends ay nit di dem ci jàkka yow yaa réeroon ñëwaat ay nit dañuy dem ci jàkka ja Amadou yow yaa réeroon ñëwaat gis nga yow yaa tu t'es auto amendé façon technique communication non tu t'es auto defe naa mun nga jël soxna Aïda auto amendé dooma bàyyi quand tu t'auto amendes soxna Aïda quand tu t'auto amendé mooy tu es d'accord que yaa juum xoolal li ma wane moo doy waar tu t'es auto amendé yow yaa def sa loi moo tax voilà soxna Aïda bu zikre xam nañ dinañ mën a gën a déglu woon teewaat waaw dama ni la boo réeralee ay nit dañuy dem ci jàkka ja c'est pas vrai yow yaa réeroon ay nit dañuy dem ci jàkka ja déglu d'accord nga ni réer nga parce que tu t'es auto amendé yaa defoon loi déglu ma rek tu t'es auto amendé toi-même tu t'auto amendé waaw auto amendé nga ni ma léegi man kon yow yaa réeroon Badara ah non attends non parce que moom xoolal dama ko laaj question bu daw question bi bilaay bëgg ma waxal lu apaiser tuuti waaw bëgg a dagg nii calmez-vous li mu bëggoon am na ko c'est pas vrai parce que xam na ni su ma continuer wax awma lu ma bëggoon nit ñi dinañ comprendre parce que li ma bëggoon mooy nga tontu ma ci question bi ma la laaj question bi laa lay tontu waaw non da ngaa bàyyi question bi dem di ma jéem a sosal man ak malal man dama ni la léegi yow tu t'es auto amendé auto amendé mooy lan ñu bàyyi soxna Aïda dem ci kër si. ok donc ñoo ko déggandoo gis ngeen di xew ci plateau bi ak Badara Gadiaga ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba Pastef Badara Gadiaga comme d'habitude rek Sénégal moom ñii la da ngay jouer par les intérêts crypto personnel foofu ngay waxee waaye li mu taxawee woon 2011 ak li mu taxawee bii tamit c'est vraiment diamétralement opposé waaw mais léegi li ñuy gën a souligner man moom personnellement boo xam ne su ma demee ba war a woote
appel li may ñaan mooy Amadou Ba waaw tànk bii nga xam ne moom nga teg bu ko bàyyi bu ci jóg waaw surtout nag ci seen façon de communiquer ci seen façon de manipuler les gens waaw nga gën cee taxaw saa su nekk parce que gis nañ à chaque fois que ni su communication amee dëgg war a feeñ war a leer ñoom nii nañuy def waaw di harceler nit ñi di teg ay argument amuñu sax argument yu ñu teg en réalité léegi nag boo amul argument nag ngay def da ngay jéem a fexe ba dagg nit ki ba nit ki du mën a wax ba nit ki du mën a exprimer li nga xam que ni loolu la war a exprimer waaw léegi nag ma leen di ñaan yéen ñëpp nga xam ne yéen a seetaan ngeen aimé vidéo bi te partagé ko te bindal ma ci commentaire yi Amadou Ba Pastef jaajëf waaw te moom nii laa ko lii rek laa leen di ñaan waaw di leen dig daje ci beneen vidéo incha allahu rabbi jaa ngeen jëf waaye